salaamaaleykum ñu nañ leen ziar leen ndeysaan ñaan ñi su ma leen gisee dama leen di yërëm li tax ma leen di yërëm mooy dara gënul métti nga am papa am yaay jóge ko ci famille am ay sœur am ay frère am ay mbokk am jabar am ay doom sa jabar sa ay doom sa ay mbokk ñoom ñëpp xam ne yow li ngay liggéey bu bon la mooy yow mercenaire nga boo xam ne dañ lay fay ngay yàq deru gor ñi ci loolu ngay tedd cependant am ñoo xam ne ndeysaan ñu ngi liggéey dignement di am lu ndaw waaye lu leew la ñuy am waaye ñaar ñi ñoom dañoo choisir ci seen àdduna di yàq deru nit ñi di sosal gor ñi di leen fenal di leen tuumaal di wër ay plateau télévisé ñuy jël alalu sénégalais yi di l'argent du contribuable di leen ci fay yàlla dafa wax ne innal lazina yakuluna amwalal yataama zulman innama yakuluna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sa'iran mu ne ñi nga xam ne dañuy dundee alalu jirim ci tooñ lekk goog ñu koy lekk seen biir safara moo ci nekk te bu ñu dee yàlla tàbbal leen safara loolu moo dal ñaar ñi lu tax ma ne alalu jirim sénégalais yi ay jirim lañ sénégalais yi kan moo leen di défendre les sénégalais lambda sëriñ si ñu ngi ànd ak Macky Sall sëriñ si gën a fës ci Sénégal di ko jàppale ci ay ñaawteefam yenn journalistes yi ñu ngi ànd ak moom yenn juges yi nekk président cours et tribunaux Macky Sall teg na leen fa ngir ñu koy faral administration bi boo àndut ak Macky Sall li nga bëgg doo fa am parce que ay nitam la fa teg léegi ñan ñooy défendre citoyen lambda yi am na mbër yoo xam ne moom la ñu àndal am ay woykat yu mag yoo xam ne moom la ñu àndal tey jii ci entité yu gën a fës ci Sénégal foo dem ñu fa gën a fës malgré waa ji li muy def ci ay ñaawteef ñu ngi ànd ak moom ngir lan ngir alalu àdduna loolu moo dal ñaar ñi fàtte nañ ne ñoom bés dina ñëw sax ñoom ñu dee ndax xul innal mawtal lazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum dee bi ngeen di daw chaque jour man ngeen dajeeg moom waaye ñoom alalu àdduna moo leen jaral lu nekk te li ñuy def xam nañ ne sénégalais yi xam nañ ko mais nanguwuñoo liggéey nanguwuñoo sonn ba pare bëgg nañoo am alal te alal yi ñuy am yaakaaruñ ko ci fenn fudul ci l'argent du contribuable sénégalais mooy li sénégalais yépp bokk nga xam ne bu ñu feebaree ci lañ waroon a faju seen doom yi ci lañ waroon a am ay écoles yu baax di ci jàng bañ a jàng ci ay abri provisoire ci lañ waroon a créer ay emploi yenn entreprise ngir xale yi mën cee liggéey du état sax moom moo war a créer ay emploi moom kenn rek waaye mën na jël ay nit teg leen ci yenn conditions yi ñoom it ñu créer emploi mooy secteur privé bi réew yu développé yëpp noonu la ñuy def loolu moo waral nag suñu doom yi di dugg gaal di dee léegi ñii ay égoïste lañ ñaar ñi nga xam ne tey boo xoolee seen kanam yi rek da ngay xam ne ñii li ñuy dundee lewut parce que dafa feeñ sax ci seen kanam dafa feeñ ci seen kanam maanaam boo leen tegoon teg bukki tey mënoo leen a xàmmee ak bukki yi kenn du leen jaawale ndax seen mbon gis nga boo bonee yàlla daf koy feeñal ci sa kanam mbon dafay feeñ ci kanam doo am benn leer da ngay lëndëm kurus ba ku la gis du am benn mahabba ci yow maanaam du am benn cofeel ci yow loolu moo dal ñaar ñi ñoom seen yoon nekkul ci ay Sénégal gu développé Sénégal gu jëm kanam ñoom leen intéressé mooy nañ lëkkaloog président bu bon bu mel ni Macky Sall nga xam ne day soxla façon nit yi nga xam ne dañuy dem di ko waxal mu jël alalu sénégalais yi di leen ko jox di yàq gor ñi ku ci mel ni président Ousmane Sonko nekk nit ku baax sénégalais yi bëgg ko ndax njubam ndax baaxam ndax parcours atypique bu mu am ci carrière am ñu ne ñoom loolu du fi amee tey parce que ñoom kenn ki am na ay suuf yoo xam ne jaarale ko ci yoon xam nga benn nit Sénégal di am ay hectare di tabax ay immeuble am parce que mu ngi neexal président bu fi nekk di tooñ nit ñi di saaga nit ñi di saaga ay magistrat bu atte Ousmane Sonko loo xam ne arrangé na Ousmane Sonko mu saaga la magistrat boo xam ne atte nga lu arrangé wul Ousmane Sonko mu tàgg la
te ku fi wax dara magistrat ñu jàppal na outrage au magistrat nga def am alal ju bëri léegi nag xam ne Ousmane Sonko ku jub la parce que ñoom xam nañ Ousmane Sonko ñu ne kii kat nañ ko xeex ngir ñun suñu intérêt personnel ñoom jàppuñ ne kii bu faloo Sénégal mën na changer mën na defar Sénégal mën na tax pauvreté dootul amati xam nga mais ñoom loolu seen yoon nekkut ci ñoom daal ñoom na seen poche fees nañu am alal ñoom ak seen njaboot am ay privilèges ak ay avantages nekk ci jàmm ku leen neex saaga lu leen neex def te dara du mujj fenn maanaam dañ leen di protéger. keneen ki maître chanteur la mooy Yérim Seck ñi ko mos a xam yëpp ci loolu lañ ko xamee bëri tiitër mégalomane mën a wanewu jàpp ne àdduna bi moo fi ëpp xam-xam jaar Jeune Afrique Intelligent boo xam ne benn journal la rek bu nekk Paris comme mu nekkoon Algérie wala mu nekkoon Dakar du dara journal la rek bu nekk Paris léegi nag ñu bëri am complexe am jàpp ne daal sénégalais xëj na liggéey benn journal bu nekk Paris lu rëy la loolu du dara boo jàngee kañ mën nga nekk Sénégal sax jàngee fa ba pare ñëw Paris liggéey France 24 wala nga liggéey RFI loolu dara nekku ci loolu jombul kenn xam-xam la rek léegi nag mu ñëw Sénégal ginnaaw bi mu wëree chef d'état africain yëpp nga xam ne ñoom ak Macky Sall ñoo yam ñu ci ëpp waaw ñëw naan dama leen defaral seen image di def ay reportage di lay génneel sa ay chantier naan yaay tabax lii yaay defal lii yaa ngi liggéey chantage la pour nga jox ko xaalis après bu mu demee ci Idriss Déby ak Moussa Dadis Camara foofu la teeralee nag Moussa Dadis Camara da ko dàq ci xaj ne ko soxlawu ma nga defal sama image man Idriss Déby mu defal ko reportage ba pare di ko laaj xaalis Idriss Déby au patron bi dàq ko mu naan man dama waxoon na su ma amee 40 ans dootuma liggéey la ci kenn dem Sénégal xam ne nen rek la mën a def pour am xaalis mooy dem lëkkaloog président bu bon bu fa ne nga xam ne moom ànd ak ay nit yu koy yàqal opposant yam loolu jaral na ko lu nekk mooy ñi nga xam ne dañoo des personnes influentes xam nga xam ne dañoo neex làmmeñ ak ñoo xam ne dañoo jiite mbooloo di mbuboo diine ñooñu lay lëkkaloo pour mën a xeex ki nga xam ne moom mooy le président Ousmane Sonko. Yérim nag ci loolu la ne li mu ñëwee Sénégal Amadou Ba ak Macky Sall la lëkkalool au lieu que mu am fulla am fayda am ambition bi Ousmane Sonko am ba mel ni mu mel te mënoon na ko am bu njëkk ba wala mu jéem a mel ni Macky Sall fexe ba nekk président de la République gëm boppam mais il préfère nekk larbin topp ci gannaaw Macky Sall di ko saagaal nit ñi di ko xasal nit ñi di ko bindal ay livre di yàq deru Ousmane Sonko ci ay fen ay sos jàpp ne loolu mooy tax sénégalais yi bañ Ousmane Sonko li ñu mujjee wax mooy nee nañ ay Qatar yi ñoom ñoo jox Ousmane Sonko xaalis ginnaaw bu ñu waxee ne Ousmane Sonko violeur la te moom mooy violeur bi parce que Ousmane Sonko kenn mësu ko condamné ci viol moom condamné nañ ko ci viol moo tax mën na leen Macky Sall du ànd ak nit ku baax ay violeur lay àndal ay ñoo xam ne détournement de deniers publics lañ def ay saagakat ay nit ñoo xam ne amuñ benn valeur moo tax observateur nee nañ Macky Sall moom mooy parrainer les contre valeurs xaw ma nag temps yi lan la jotee ak Macky Sall seen waa ji moom tamit ci chantage rek lay dox xam na ne waa ji mu ngi daanu léegi nag mu ngi préparé pour dem xooli ki nga xam ne moo war a nekk président moo gën a placé pour falu mu dem langal ko après continuer di noos donc kon Macky Sall amul kenn ku muy àndal Sénégal ñun kuñ nawloo ñun dafa ñu leen nawli waaw kon observateur seen titre boobu am na solo genre Yérim Seck yi xeetu nit yi rek la Macky Sall mën a àndal nga xam ne kenn defu leen nawle Sénégal kenn respecté wu leen ndax seen mbon ndax seen jikko joo xam ne baaxul ndax alal jaral na leen lu nekk ndax confort ndax ay privilège ak avantage nga xam ne àdduna bii nii ci la yem kon ñii ñu jara yërëm lañ ku leen gis da nga leen a war a yërëm parce que li ñuy def dafa salte dafa ñaaw dafa xaraam waaye président Ousmane Sonko gàcce ngalaama yow waxal nañ la fi lu ne terewul nit ñi ñu ngi lay gën a bëgg nee nañ violeur nga nee nañ salafiste nga donte salafiste dara nekku ci ñoom xamuñ sax luy salafiste loolu lu tax ñu koy wax mooy dañ ne ku nekk salafiste da ngay contre tarixa yi léegi comme ñoom yàgg nañoo am projet wu dóor Ousmane Sonko ci kaw tarixa yi loolu moo tax chaque jour
ñu naan salafiste la xam nga naan ay rebelle laak lu nekk ñu wax ju ñaaw ju nekk nañ ko xew te terewul wax yu ñaaw yi ñu koy wax nit ñaa ngi koy gën a bëgg te ba léegi bàyyeeguñ jàpp nañ ne nag jekku nañ ko parce que tëj nañ ko kaso donc dañuy continuer di tirer di continuer di def seen ñaawteef di wax seen ay wax yu ñaaw di yàq dar waaye Ousmane Sonko wallahi li yàlla di wax ne wala aqibatu li taqwa wallahi loolu rek moo am gis nga ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla mujj gu rafet la ñu am te sa mujj incha allah ak seen mujj ñoom nañ ko xool rek xool kan mooy gën a rafet la salaamaaleykum wa rahmatullah